asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñeenti fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma saxal ci ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan leen yàlla te ngeen am kóolute ne dana nangu seenu ñaan te ngeen xam ne yàlla sunu boroom du nangu ak ñaan gu bàyyikoo ci xol buy aji sàggante aji fo xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ud'u llaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba wa'lamu anna allaha la yastajibu du'aan min qalbin gaafilin laahin rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 6h07 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili tisbaar 13h29 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gee 19h55 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin